One Lyrical nee na dafa mere boppam lu tax ndax Dip classe yi nga xamante ni nee na classe woon na ko Dip ci son wu Messi 10 muy baar bi nga xamante ni defoon na ko si nee na loolu daf koy réccu moo tax mu mere boppam. One Lyrical lan la si waxoon xas nga sa tonton ci son moo ngi bànneexu ci mer bi te One Lyrical nee na loolu du lu mu xamal boppam ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ci moo xam saafu Dip wala si gang bi wala si studio bi je sais pas mais moom One Lyrical dugal na ñu bëri ñoo xam ne jege nañ Dip parce que loolu la wax nee na loolu moo tax mu xam ko mais nee na mi ngi koy réccu mais Dip daf ko tontu ci benn commentaire muy commentaire bii ngeen di gis du loo xamal sa bopp genre information la quoi daal di def reetaan daal di wax incroyable mais One Lyrical pour man classe la woon quoi ak lu mën dem il faut assumer ndax fii classe moom dégg nañ fi yu ne mën naa leen jox ay exemple yu bëri yoo xamante ni si hip hop Sénégal ñoo xam ne ay classante di xasante lu ñaaw ba léegi nii nga gis benn rapport bi ni non du ma si mos wax parce que dafa tudd sama yaay dafa wax nii nangam ak nangam yaa ngi comprendre ba États-Unis Nas ak Jay-Z classante woon nañ ba mu àgg si seen parents yi ci ay paroles yu doy waar mu jigi seen parents yi réagir donc ñu arrêté ko xam nga peace am mais Tupac ak Biggie Small Tupac enema mu nga xamante ni classe na ko Biggie Small mu nekk classe boo xamante ni histoire la ci hip hop Tupac amul lu mu waxul Biggie ci son boobu si ay wax yu ñaaw dëgg la nag Sénégal ak suñuy réalité am na ñoo xam ne bëgguñu saaga comme Dip nu mu koy waxee mais tey ngaaka tey moom nee na rap lépp la quoi moom saaga wala genre nu mu ko sentir noonu la koy defee war nag xëy na moom lu mu waxoon Dip loolu dafa nekk loo xam ne lu muy regretter la parce que wax na ko mais pour man en tant que game jaru ko woon quoi xam nga ndax ki ngay waxal moom nee na parewul pour dafa yow featuring xam nga te boo dee xool Dip man du ma toog ba dégg ko muy wax wala dara côté bi yow continuer si li nga nekkoon ndax da nga ko jaayante aussi da nga nekkoon reptile benn instant gisutoo sa bopp nga génn dem di ko jaayante ba tey ñu di la tudd xam nga des fois affaire yi du forcer quoi da ngay nekk si li nga nekk game la waaw li ñuy wax naan hip hop yëfu dëmm la comme ni ko gars yi di waxee xam nga am na ñoo xamante ni ñoo on s'en fout xooluñu si loolu noonu ak leneen gis na fi ñoo xamante ni ñoo doon ànd ci hip hop bi muy nice mais problème day am ñu classante di tuddante lu garaaw ba seen ànd yàqu si mais game la na su ku nekk rek loo si wax nga assumer ko te xam ne tamit prochaine fois booy classe bu la leen ëllëg yaa ngi ci sóoraale donc bul wax loo xamante ni après nga toogaat di ko regret parce que loolu défaite la pour man wan li mu def nii man défaite laa ko jàppe défaite bi mooy yaa ngi regretté la nga waxoon nit aussi tamit nee nga ko si affaire bi si seen biir la woon waa ji moom gis nga lu mu def commentaire ba pare di ree day toog cool daal ne voilà kon yow yaa waxoon yaa tulli géam la woon pour man yi jaru ko woon si sama xalaat bu gàtt yéen tamit gars yi seen réaction ci commentaire yi est-ce que One li mu wax war na ko wax Dip li nga xamante ni commentaire na ko yéen naka ngeen ko mën a jàngate ci commentaire yi te bu ngeen commentaire bi yéen nga xam yéen doog a dugg sama chaîne ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàttee bës seen cloche notification bu vidéo bu mu dugal ngeen mën ko am